soo gisee ma woolu leen du dara nag jàmm rek la waaye su ma sañoon nag balaa ñoo commencé waxtaan bi ngeen teg seen téléphone yi. Rose doo teg sa téléphone. mos sa morom waaye waxal li ngay wax ma toog fii di la déglu nga naa ma doo teg sa téléphone. damaa gis ni ñun ñëpp ay jigéen lañ te kër gi ñoo ko mën a defar ba ku ñu fi fekk respecté ñu te ku ci nekk ci ñun ñii seen yaay fii sëy ñii seen mag Rose mii ay jabaram ñoo nekk ci kër gi kon nag war nañ mën a organiser liggéey bi ba tax na nag ma teg ay règlement bugg ñun ñëpp ñu respecté ko Awa yow yaay liggéey ci kër gi kon nag lépp luy setal ci kër gi defar ba mu baax yow loolu yaa ko gérer Bia yow escalier yi deuxième ba ci suuf fépp foo xam ne dafay jaar dee ko nettoyer ba mu set Maya yow samedi ak dimanche boo jàngiwul wàllum togg bi nga gérer ko man tamit su ma jàngiwul ma dugg ci waañ bi Rose yow moom liñ la teg moom mettiwul yow ndékki li rek lañ la sas su ko defee liggéey bi dina yomb te kenn du sonn du dëgg léegi nag Awa yow noo gisee li ma wax. waa dégg naa la bu baax a baax man moom sama liggéey rek laay def te moom fi indi tamit kon bu ngeen ma bëgg a jàppalee ci waañ bi loolu daf may neex te dama ciy ànd ak yow tamit amul benn problème. Maya man de yeneen sama loolu lañ def rek ànd naa ci yéen. Biasa Almat ji man moom su ma sañoon. nga bàyyi ma ci togg bi rek parce que yàgg naa di togg di dugg waañ. xam nga yow dangaa bëgg waañ waaye togg gi nag foog nga ñu bàyyi ñu ñuy dugg de dañ ko waa léegi nañ ko séddoo amul problème. bàyyi ma ci ba ma ne rek mag ji. mais escalier danga koy gérer waale de. waaw baax na mu doon waaw kon baax na Rose Rose. na la waaye yow tam lu ci sa xalaat. te kon ngay insister si loolu ba tey yow seen affaire du ñàkk fayda yi ngeen woo ma toog fii ngeen di wax ay affaire de togg affaire de man maa leen defaral ndékki man. Rose fii sa morom dafay. duul noppi laa wax. yow tamit xam nga may kat sa xoon de noppi yow tamit su may wax yéen ñëpp yéenay noppi yow yaa réew waaye duul waaye yow soo amee looy digal nga dem sa kër bàyyi nga am loo fay dogal yow nga ñëw kër jàmbur ba pare naan da nga am loo fi dogal yow ku wow zie nga ba pare am fit nag sa tuuti waay bi suñu waxee nga ne dangaa sos sa taron yi di kacax si biir kër gi yow dama lay nokk ba pare yow kër gi su la fiy génne sa doo jaar si buntu bi si balcon bi laa lay tëmbal yow mbir naa anam mbir naa yow kan moo la participer si wax famille bi mbir naa nga noppil ba ma jox la parole yow tamit su may wax yéen ñëpp ay tëj seen jéem ñi fii su nekkee daa am décision bi ñuy jël man maa koy jël ndax gàlle bi man maa fiy ji yéen a réew waay yow xamoo sa bopp de dinaa la fi nokk nag loolu maa ngi koy gis nii ba pare yow danga maa jox idée sax ndax gàlle bi soo amee benn décision bi ñu fiy jël man la te bis ni ki tey damay jël sama décision ferme si yéen parce que yéen su ma jógul si yéen ngeen sax ay laaf damay teg samay règlement léegi si gàlle bi yow laay waxal duma sa morom nag te su ma la waxee na nga wax waaw sama dàll yi laa bëgg nga ma koy raxasal ndax fan yi répétition bi dafa xaw a métti sama projet bi Maya sama kabi nga may jàpp di ma ko fompal waxuma la nga fomp ko yàq si dara fomp laa la wax yow moom wéeru jànk bi yow laay waxal yow wàllum wax bi géré ko fii man maay wax yow su may wax mënoo noppi duma sa morom wàllum waañ bi at ménage u gàlle bi yow mën nga kaa seet ndax loolu na la fi indee mënoo di war na xaalis ba pare nga ne doo liggéey loolu mënu nekk yow moom yow sama doom day nga sax yow dañuy waxtaan parce que yéen seen famille ay ji ngeen yaa ngi comprendre na fi may ay ceeb yu neex la fi togg donc yow kon si waañ bi laa lay placé nga may togg ceeb di ma jox di ma tibal njogonal bu ko fàtte ndax loolu si règlement gàlle bi la bokk léegi li si des nag mooy wax naa pare te su ma waxaatee bu ma kenn tontu yéen a ngi dégg Maya du ma sa morom sa bàjjen laa su may wax ak yow teel sa yaram bi su nekkee xale laa sax yéen a ma maguma su may wax da ngeen di téye seen yaram yi du ma seen morom
te wax naa pare ngeen jóge fii nii li des nag wax naa leen jóg leen fii ngeen dem ba ma énervé wu nokk leen par benn jóg leen ngeen dem. dox si bàjjen mu mel ni yow. pare naa si. Alima man maa bàyyi ba Aya ànd ak xale yi dem su ko rek ma woo la tuuti ñu waxtaan. yow laay déglu. Alima man lan laa la def ba nga bañ man. nit kenn du ko bañ jikkoom ngay bañ. dama ne man Nafi Mbaye lan laa la def ba nga bañ ma. man ma waxaan ne nit kenn du ko bañ jikkoom ngay bañ. ok pour na foofu Alima nga ne man ngay bàkk waaye yàlla dogal na ni tey di nga dégg darab bu mag ak njëgënaayu couvre yi man mii di nga ko dégg tey. waa neex. Alima mbaa xam ne loo wàq ci àddina rek suul naa ko mbaa xam ne loo tay rek sóor naa ko yëgoo loolu Alima sa moroom ngay waxal de njëkkuma laa judd de judd nga yow làq ngay nawet de fi soog a ñëw rek ko fàtte. macha allah. waaw alhamdulilah Nafi Mbaye nag kenn la ci biir kër gi mais fukk la ci biti foo dem sama élément mi te koo ëppi lu mbokk mënoo koo rendi de xale bi ñëwoon fii ci biir kër gi awa loo ci wax. waaw jour bi muy ñëw sama élément la romb ka ko doon tegtal ba ngeen taxawee ci samay élément la bokk parce que xam naa ni doomaraam nga gis nga ba ngeen jógee foofu tag ci sama doom yi kenn la ci la ñëwee informé ma del waaw mais Nafi waaye man maa ngi fi bëgg a yàgg de xaar naa la ba sonn gars non non dëmm yi laa doon xool ñu jéem a xool ma mën a xool nu ma def ko yi mais yàgg naa fi trop nag yàgg naa fi trop su ma génnoon damay bañ ñu naan si bon sa gars kii bi quoi Alima dëmm bi dëmm bi waaw topp naa ko tey gis naa moom taxaw ma taxaw di wuy téléphone gis benn booy benn show pataar yi bu am yaram romb moo di laaj ba xam amul ku soxla fii liggéey ma ne ko bon koñ moom gis nga ko fi soxla liggéey mu avancé rek ma gis Alima woo ko ñoom ñaar ñu taxaw nag di teg ma taxaw fay lu sori di leen xool lu yàgg ñuy teg lu yàgg sax sûrement nag xam naa ne li ñuy teg noonu. tey ci suba la tey suba. ok. naa di lay tegante ak moom. dëmm baa ngi ci man sa dëmm la dëmm bi la. mais del teg. waaw comme dafa comprendre ni mafia bi man ñoo ngi fépp Alima dinaa ko kepp dinaa ko def lu metti waaw tey sa salaire yokkaan na yeneen vingt. non Alima moom boo ko may dara. fii fu mu taxaw maa ngi jaaxle. oui ma Alima ngay dal ndànk rek dal bu dal baay man ak yow xam nga lan la doonoon ci kër gi ran sa fii parent comprendre de Alima est-ce que duñ dem vaar man ak yow Alima mbaa yëg nga ni jour bi nga indee xale bi ci kër gi mooy kër googu ñu dëkkoon nga naan ko fii mooy sama néegu jabaru mag maa la piège maa ngi woon ci biir kër gi waaw lu ma yéeg ci néeg bi wala ma gis ko dinaa ñëw ma wax la ko ci du ma jaaxal kon yow xamoo ma ndekete déedéet kay dana sa xol sedd du ma bàyyi dara sama bët yi moom du ma ko dégg ci moom ah sama xol baa ngi seet dem nañ vaar ba ñëw da ngay weddi ba léegi wala doy la goo rang sa pi param bi Ilimaan waaw. Ilimaan man jigéen laa Ilimaan man sa rakk laa Ilimaan sonn naa trop Ilimaan sama goro mayuma jàmm mayuma salaam sama njëkkalu ndaw bi nag lu ma def ñu ne baaxul lu ma wax ñu ne baaxul kër gi bu dul maas ak Ami Collé ñoom rekk ma fi may jàmm gëm naa ne bu dul woon ñaar ñooñu diinaa yàgg na Ilimaan ngeen mel ni duma sarak li jënte woo leen ma Ilimaan waxal ak Moussa ngir yàlla Ose yow ku ma yab nga jël sa mburu sapp sa soos
ñu dolli ah Alima mbaa xam nga ni yow Paate Rose Sarak sa ndey ngeen ma doon kàmbal sax mënu leen a am ci man dërëm man doom ji yaayam ñaanal la Alima la moo la tere mel ni sa yaay ak sa rak ak say mag man bëgg ma mooy jàmm boo ma bañee rek posan laa ñu baaxuma man bombu atomique laa kenn du ma ko. Weuze naa la wax leen na njëkk tey na mujj tey nga may déranger may ñëw fii nga may kalaame ay Moussa ak ay xaw ma lan sa yaa may dégg sama jabar li muy daj kër ga li ko sama yaay di wan moo gën a metti fuuf te mu ngi koy muñ. jour bi ngay yónni awa sama néeg dina nekkoon na dem vérifier sama téléphone xool lu fa nekk nga jox ko code bi 19 ne ko la commencé mbaa yu ngeen maa ngi fi woon gis nga ma mais dangaa jàpp ni compte dama dugg dégg la ngay wax ma génn ba pare duggaat Alima xanaa du ma bànni nanguloo sama bànni waaye day def effet de ah what the fuck. lenn la am lu ma lay wax na nga muñ loolu kese la am lu ma lay wax yu ñàkk fayda man neew ma si et puis ana Moussa. maa ngi ci saal bi. yu ñàkk fayda trop. loolu yëpp dëgg la waaye man damaa mel ni dama am ay rab. xeeloo ñu doole wala. déedéet jaru ko man damaa mel ni dama am ay rab. rab waaw ay rab. te xam naa lii naa ko. liggéeyu ayaa la. ayaa ku dem ayaa moo ma liggéey. xaaral ayaa. non dama bëggoon mu ñëw doon témoin rek. wala. damaa njortu rek di. Alima. moo bëgg nga bàyyi ay tuur bàyyi ay fen jigéen bi damay sëy nekkatoo xale léegi nga mën a pose lan la ngay def nii loo ko fi jaar. booy Ilimane. waaw Moussa naka la. vrai défiant. booy waruma la woon accueillir sax ba ngay toog sama salon di toog sama. yow xajul loolu yow bul fàtte yow dama la may sama rakk de. après. waaw donc war nga ma ko xoolee. booy yow da nga neex quoi. la nga ma may sa rakk ma la koy xoolee. booy saa yow góor moom muy jigéen. booy dof dof la dama koy jël yóbbu ko gàlla de. dama bëggoon a xam ndax drapeau blanc bi day wàcc ci gars yi wala man damay commencé am jàmm wala. dëgg la kay man fi mu ne nii xeexu ngaaka beeg ak lu birig bi dama cee sonn. te man maa ngi ngaaka bi waaw maay ak lu damaa sonn. jëf waay Aliou. fi mu damaa sonn. door ko fii ok. damaa sonn. léegi xam nga lu ma bëgg. parce que tey na ngay bale kër gi ay boo yeewu. ne la waaw. sa njëkkee laa di. maa ngi preuve yëpp. booy yow toppal fële mu ne ma ay dof dof. mais booy sa daal dafa rafet. ah daal yi dama la koy jox. waaw yow moom su ma nee dama koy yóbbaale. teg ci yére bi. loolu force la. xam nga sama boy nga mos a doon nag. loolu la ñu mën dara yow. loolu mos dara yow bul jox booy saa. loolu yow nag doo changé. que nga. maa ngi nii daal. gàttu bu njëkkee nga andi yow ngay doomaraan loo ci weddi ma envoyé ko paat. jaru ko dinaa bale. dama bëgg ngay togg di raxas di bale mën na nekk. waxuma dama bëgg a dégg dinaa waaw togg dinaa bale. sama salle de bain yaa koy raxas. baaxul ci yow de dinaa ko raxas. mais bon en parlant de ça. waaw. ana sama yaay ak madame namm naa leen. saa mère mu ngi fi moom madame ñaa ñu ngi fii xoolal dañu xuloo tey suba ñu juba doo comprendre moom mère yi des fois dañuy bëgg a jël suñu place loo te loo xam ne mënul nekk. defal ci man attention ma sa morom gis nga ci géew bi nga may woo maa ci doon sa ndey maa la gën a wuyu aller retour ah maa gën a bandi sa ndey fukki junni yow. nekkal nit nga def sa bopp nit. bàyyi naa ma defaral la café. jaru ko toogal parce que boo jugee dem duul duulkat nga na fi wax ji yam Alima bu ma koo dégg feneen d'accord. booy Ilimane. li ma bëgg a xam lenn dong la suñu yaay ñoo sikk wala suñu jabar ñoo réew li ma wax dégg nga ko dama ne suñu yaay ñoo sikk wala suñu jabar ñoo doon ay imbécile ba pare réew. booy merde donc yow li Osé doon wax yëpp dëgg la. eh ici c'est chez moi. quand tu sama yoon newul ci loolu kon donc yow moom lépp loo xamante ne nii yéen a ngi koy def. yow da nga ci yow da nga ci dëgg sa tànk yow. booy merde. mais yow booy yaay góor jigéen booy.
yow waaye xanaa doo góor. boo ma waxatee góor ci yéen ba toj sax damay. waaye merde laa la wax. xam nga la lay xamal ñaari baat la lay wax yu la gis nga osé bu rayantoo ma fasa ndayam ci xaj. loolu boo ko waxee da ngay duul. boo ma waxee góor jigéen ma toj. waaw yow ngay tàppet yow da nga fàtte yow bañ la naan nokk tàmbay maa doon jëlal baar yow. yaa mën a duul. xam nga laa la bëgg a xamal. peut être laa la wax. d'accord bu fekkee seen waa kër ay fenkat lañ. ba nga ñëw osé di nekk ci néeg bi di la duul di la sol ngay ñëw di ma yëg man dama lay noq. yow kan ngeen noq man ngeen noq. so yow man ngeen noq yow. su ma amul lu may xool ma lay noq yow ngay dof dof sama kaw nii. va te faire foutre. merde. loolu watal ban bi nga doon ñàkk fayda. waaw osé. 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 yow ban genre jigéen nga yow. yow ndekete yow lu xew ci sama kër gi nga génn ci biti di ko foofu fan. di duul ak a dajale. mais lan laa fen. xool du ma sa moroma nga may xool sa bët yi di lem-lemal. Iliman du fi la jigéen léegi. nga may feneen di ma duula. kon yow ni nga mel ah. mais man ban mais kii kat. xool boo yëngalee sa bopp bi ma noq la ah. booy wax ma lay ñuus. waxal. imbécile. waa. man fan laa jëm. fi nga jëm xam nga ko. bis boo bàyyee fen ak duul ak dajale di nga xam fi nga jëm. te lan nag naa la ko xamal ah. une fois sa yaay ñëw fi wala sa mag ñëwati fi guddi googu doo fi fanaan yow nga am lu la doy ñàkk jom sa morom yi di jur di teg yow mënoo fexe ba am ndey doom di ma sonal ñàkk nga fayda trop imbécile